maaleykum dollar yéen waa aar bi maa ngi leen di nuyu mais ku ngeen di dégg sama noonu daal mel ni jam jaaju Fall dana maa sàmbal leen a Fall ndongoloo ngeen di dégg noonu woykat da ngay yeete digle tere bàyyi te li ngay woy muy dugg ci sa xol te doo rëy doo rey doo reew doo fuuy doo soxor doo iñaan mel leen ni kii yéen a ngi koy dégg mel leen ni moom ndaanaan 100% yi man de xaw ma waaye kii laa ko bëgg Cheikh Mamadou Fall fii artistes yi bëri ku ciy woy sëriñ danga koy woy ngir am buzz mbaa ñu xàmme la wala ay taalibe sëriñ mi ràññee la moom rek laa mës a gis muy woy sëriñam muy jóge ci xolam di dem ci xolu jaam yi nga xam ne dañoo bëgg sëriñam muy Cheikh Mamadou Fall ci moom laa gisee artiste boo xam ne yëgut boppam ndax artistes yi léegi ku ci am ñetti tàcc juróom-benn yuuxoo ak ñeenti supporter yaakaar nga ni yaa gën ci àdduna loolu du laar bu leen fàtte askan wi lu ngeen mel askan wi la ñoo leen fal ñoo leen bëgg ñoo leen yëkkati ñoo leen di battre seen alal ñoo yëkkati ñu li ñu am di leen ko jox te ngeen ëppale leen ñooñu da nga leen di delloo njukkal loolu leen di delloo njukkal mooy gore te yàlla tax kenn ku ne nangul sa morom la mu am xam ne kenn ku ne li nga am moye ko sa bopp waaye li nga ñàkk kenn xañu la ko yàlla la ko xañ aar du soxor du siis du iñaan du beew musuma gis artiste bu mel ni jëmm ji moo tax tey ma sañ koo wax ndongo yàlla na ko yàlla xaaree àjjana sax laay wax yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel ñaata at ndongo génn àdduna tey la ndongo ëpp buzz tey waykat yi ku ciy way tey woyoo woyam kenn du la déglu ci ngeen di jëlee ci moom sax ngeen di jëlee nag source d'inspiration ndax lan moo taxoon dafa bëggoon li muy def amoon ci jàmm ñëpp yéene ko ñëpp doonoon ko modeste ku wàcc ku weggoon doomi aadama yi wegg ko cofeel gi mu ëmbaloon Serigne Fall moom la ko yàlla fayewaat tey ci xolu jàmm ñi ñëpp ëmbal ko cofeel googu ñaata at ngeen di jéem a yéeg pour dépasser ko te mënu leen koo dam boo xam ne kon àdduna lu dul baax amul solo te yéen a ngi ni yéen waykat yi ku ci bëgg ñu siiw la ay wayam ngay jëm di ko jëlatal bañ na ko ba ay musiciens rek laa wax ay musiciens tey ñoo ëmb musique sénégalais tey ci ndongoloo laa bokkoon rek succès la ndam la dañ lay jox cër boo xam ne sax amoo ko woon kon modeste leen wàcc leen tarbiyu leen askan wi tarbiyu leen ñi leen bëgg te yàlla tax te ngeen bàyyi yàqante bi kenn ku ne jël sa morom ki nekk sa kanam nga teg ko bët ba leen loolu ni ku ne li nga am yàlla moo la ko may